li nga xam ne moo di sa nu ma ko mën a waxee sa fan sa club bi tax yéen a ngi waxtaan ndax tey prévoir nga tamit boole leen ci li nga xam ne moo di programme yi. waaw waa Bambey waaw parce que ñoom ñooy suma lépp ndax man lu ma am rek Bambey laa ko yóbbu te gis naa ni ma bëggee gis naa bi ma ñëwaatee niñ ma taxawoo gis naa lépp mu am ci contentement bu baax di leen wax ne Wally lu mu wuti rek foofu la ko indi d'accord waaw ñu dalal seen xel te xam ne waaw te ànd ak dal waaw te xam ne yónni nañ ma yàkkamti ma te maa ngi ci liñ bëgg waaw sa digganteeg Bijou Ngoné ndax mujj ngeen a déggante waat en téléphone wala ngeen gisee waat toog waxtaan parce que maa ngi lay dégg nga ni xale nga te da nga juumoon am na wax yoo xam ne ni tey pièce la woon buñ la tànn nga wax ko te ba pare bi nga ko waxee yaa ngi regretté wu te Bijou sa yaay la te moo la war a def loo wala mu wax la loo xam ne ni tey loo war a def nga def ko waaw Bijou sama yaay la xam nga sañ na ma wax lu ko neex te duma tontu diggante yaay ak doom moom kenn xaju ci kenn xaju ci waaw kenn xaju ci moo ma sañ a wax lu ne maa ko sañ a wax lu ne te kenn du ci wax déedéet waaw mais nag loolu lépp nga wax day am waaw day am moom dinañ ko seet ci suñu yaay la nit ku baax nit ku baax d'accord nit ku yëg nit ku bëgg nit nit ku baax seytaane nag fu mu xajut lay dugg laay waxut dëgg waaye yàq na mu xel waaw waxut dëgg waaye yàq nay xalaat mais moom suñu yaay la aussi bu baax la te Sénégal manqué na fi empreinte am def na fi lu ne xam na si lu baax kon kooku référence la te kooku nit koo xam ne la ku ñu war a bàyyi xel aussi ku ñu war a jox gëddal mais est-ce que tamit jotut nga jege ko côtoyé ko moom Bijou Ngoné ndax ku ko xam-xam ci réew mi maanaam jàmbaarteem gi mu doon mu nekk jigéen nekk jàmbaar nekk koo xam ne nii à chaque fois dafa bëgg jeune boo xam ne nii day percé ndax bu njëkk mi ngi lay xool di la poser question naan la est-ce que tey da ngay comédie wala da nga bëgg buzz rek mais nga gëmal ko ne ko man liggéey laay def tey est-ce que doo ko gën a jegaat gën ko confirmer na ko man liggéey moom ma tax a jóg ngir mu mën la dooleel parce que dimbale na fi ay nit ba taay moom Bijou Ngoné waaw man liggéey moo ma tax a jóg man xaw ma buzz xamoo buzz kon yëgoo buzz bi nii man xaw ma ay buzz nii ay buzz d'accord man li ma yor nii waxoon naa la ci commencement bi dafa am ñett yu ma commencé léegi fii laa toll man yaa ngi ci digg bi waaw te fii laa jëm te fii bu ma fi jëmee mooy jël naa lépp ba mu toog may tëgg samay samedi samay dimanche te du doo gerte si ay Vogue xam nga ay Barabundi COP 21 xam nga ay COP 21 xam nga yor sama orchestre bu mag di tëgg international man ci loolu laa taxaw ndax nit ki kenn tëbu te tëb rek dawal oto déedéet dèjà kenn tëbu tëb dawal oto waaw kon nag ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi nañu bàyyi xel rek te ñaanal ñu te xam ne ñun ñu nekk nii nekk ñu ci pour laps temps d'accord dañ cee nekk à vie mais naka nga jàngatee message yu Maria Sinnata Bigué Mar ni mu ko waxee woon bi mu ngeen def émission bi mu ne Wally du ay caaxaan maanaam message boobu naka nga ko jàngee est-ce que tey yaa ngi bàyyi xel gars ñi nga xam ne dañoo foog ne yow da ngay caaxaanee Wally bi wala da ngay yàq ay son Wally yow naka nga jàngatee loolu nga xam ne moom message boobu mu wax parce que Wally du ay caaxaan c'est vrai Wally c'est quelqu'un koo xam ne nii maanaam Sénégal ñëpp da nga koo jox. oui je suis content et fier de ça c'est ça parce que dafa liggéey ba toll fii ba ay nit gis ko bëgg ko di ko roy kon ñun suñ gisoon ci moom ay caaxaan ak yooyu kon duñ ci dugg waaw duñ dugg ci yooyu ndax nit doo bëgg avenir jël ko ci ay caaxaan mais nag tàmbali day ndroog nu ne waaw dañ koy gisee nu ne mais nag moom nekk nit ku baax nekk koo xam ne royukaay la du nit ku bu doon nit ku bon kenn du ko roy mais dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la nit yàlla daanaka nit ñi ci biiram dëgg dëgg sax xamuñu ko waaw ndax man dama koy gis ci ay gént waaw mais am na fu mu toll ci suñu borom moom Wally Ballago am na fu mu toll ci suñu borom da nga koy gis ci gént waaw am na fu mu toll ci suñu borom loolu mas naa dégg am ko ko wax Wally maanaam nit ku jege suñu borom la am na fu mu toll ci suñu borom waaw na gën a jàpp fi mu jàpp lu mu mën ci dimbali doomu aadama na ko def lu mu mën ci rafetal na ko def
mais moom du nitu kose waxuma comme ça lim naan ay wàll di neen moom du nitu kose nit ku yàlla cëral la ndeysaan dëgg la ku yàlla xamal la dëgg la moom mën naa gis sax loo xam ne ñëwagul moom Mariasin laa ilaaha illallaah ci doon te dafa am fu ma ko gis wallaay dafa am foo ko gis maanaam da nga tëdd guddi gis ko waaw soit da nga ko gént dama koo gis sori te foofu doo fa gis como doo fa gis gone doo fa gis nit ku yàlla may dama ko gis ci pays yi laa ilaaha illallaah waaw ku xamul nag xamoo ko xamul def attention si moom neen def te bu ko kenn jéem a merloo bu mu nekkal bu ko kenn jéem a merloo d'accord waaw moom su ngeen dundee nii rek mu xamante ak yow nga koy bégloo da ngay avancer ndeysaan waaw ndeysaan nga xam ko nii rek ngeen nekk ay gaañ sax nga koy bëggal la yow say mbir day avancer laa ilaaha illallaah yàlla may na waaw mais Wally de est-ce que pare na ànd ak vidéo wala featuring wala son ki nga xam ne moo di Wally Ballago ndax nag sa soppe la te yàlla moo def maanaam ngeen am li nga xam ne moo di copie collé numéro woon ba tey ñu ci bëri mën nañ la di la jaawale ki nga xam ne moo di Mariasin est-ce que tey yaa ngi bàyyi xel maanaam nga toog comme ni ma toogee nii ngeen def genre vidéo xam nga ñu xool ne tey Wally bi nga xam ne mu ngi doon lay tey toog nga ak moom. waaw loolu day am loolu day am bientôt rek suñu borom da koy def waaw incha allah rendez-vous fan nga may jox laataa ñuy tëj. rendez-vous à Gambie le 13. le 13 boo fa jógee. Mbour nga war a dem war naa dem Mbour. waaw su ma jógee Mbour. war nañoo waajal suñu événement bi fii COP 21 bi. ma war a am benn kii benn soirée. bu ma war a dóor tamit Bambey. waaw. ak sama son yi ma war a génne. da ngay génne son. Wally nag mi ngi liggéey ndekete bi ñu ko nëbbu ñun sénégalais yi mbokk yi ndax loolu ñoo ko gisandoo Wally Seck Wally numéro 2 ndekete mi ngi yaa album la wala son. waaw damay génne gu benn son rek. benn son nga génne gu pour ñamal bu ko defee ñu fippu. laa ilaha illallah ma laabaliwaat. nga laabaliwaat. waaw kon daal fi nga nekk yow. album mën na cee xëy sax. ndaxte Wally du neenu neen. géej sama esprit bi day bind day def lépp. man jàng naa école damay bind. damay je parle français. J'écris. Et tu écris. waaw macha allah. je suis pas beaucoup artistes yi nga xam ne mënuñu. je ne suis pas n'importe qui. waaw. tu es quelqu'un dans ce pays. waaw je suis quelqu'un dans ce pays là. d'accord d'accord. d'accord kon il faut que les gens te respectent quoi. oui il faut me respecter parce que j'ai vu des choses là que on parle sur moi. mais ça c'est pas normal. c'est pas normal. Wally n'est pas dedans. Wally n'est pas dedans. Mais pourquoi les gens te taquinent et te copient de dire que tu es un comédien, un artiste comédien? J'entends les gens là, mais moi je ne réponds pas parce que ça c'est en rien. ñoom que nit ki mën naa wax ci benn affaire. pour bëgg nit ñi gis leen ne. d'accord waaw pour les gens te suivre quoi. nga ne xaaral ma attaqué Wally de gars yi dina ma bàyyi xel. xam nga dina ma commencé découvrir dinañ commencé xool. xam nga bu ko defee ma am ci benn succès. ndax Wally de géej la. géej la moo tax ma nangu lépp. ñu koy sànni sama kaw. nga foto waaw. day yokk ay makaama rek. ndeysaan mais yaa ngi bàyyi xel ñuy ut bës sa côté tamit. waaw tamit nag ma ciy sant yàlla bu baax. ndeysaan ndax jamono jii ku bëgg a bëri di lay jaar ci man. waaw ma koy sant yàlla rek. Mariasin. waaw ayca maa ngi lay kontaanee di la bàyyi nga tàggatoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon suivre en direct. ça fait un plaisir jàkkaarloowaat ak yow amaat li nga xam ne moo di jotaay fii ci Thiowli Sénégal ak Wondeelu TV. waaw Thiowli Sénégal je suis très fier de vous parce que vous faites vos travail en dignement et rafetlu naa seen liggéey. merci ndax dafa rafet. merci te yéen du ngeen waxal nit loo xam ne waxu ko. dëgg la wala ngeen def loo xam ne nit defu ko. ça c'est vrai.
xam nga maa ngi leen di ñaanal daal lu ngeen bëgg rek gën a ko xam suñu borom def ko may rafetlu seen déplacement ngeen ñëw fii pour ñu def interview bi ma ci am contentement bu baax te di leen wax ne yàlla dem ba nekk ay télé amiin télé amiin amiin ndaxte man damay gis nit waaw man su ma la xoolee rek dinaa xam yow ndeysaan ban façon la mais waaye nag yàlla dafa la mais yéen lu ngeen mënta am ci réew mi amul waaye dafa am lu mu làmboog dafa am lu ko yàlla may waxatuñ lu mel noonu waxatuñ lu mel noonu nit sax du waxee du wane boppam ba egg fenn tey sama waa ji